mu bokku ci jigen ñi nga xamanteni dañuy xex ak yelleefu jigen ñi féministe bi di Gabriel Kane di présidente bu association d'appui et de protection des femmes victimes de violation de leurs droits mom nak yoon dal dina koy door ab mandat d'arrêt gannaaw buñu ko dooré porte plainte yu bari procureur dal dina jox juge d'instruction ndigal ngir mu ubbi ab enquête ci infraction yu bari yi nga xamni féministe bi di Gabriel Kane def nako gannaaw lolu nak Gabriel Kane dal dina addu ci décision bi nga xamanteni procureur dal dina ko jël mom nak mu ngi xamné ni bu fekké ni kasso moy don récompense am dina ci dem ak fiyakté té du ci regretté dara.